الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله mbok julidi mbok telespectateur yi setan sen chaîne bi di al amin tv ñu ngi len di nuyu bu baax di len ziyara di delu ci wat ci sen émission tafsirul qur'an ngeen di ko am bes bu yalla sak ci wéru koor wi ñi ngi taxawon ci aya jurum fuk suratul baqara ñi ngi taxawon ci wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun labuk fir'auna ci bir geej ga ak ñoñam ñu warona dugg nak ci yent yalla Musa alayhi salam fofu lañu wara commencer tay kon suratul baqara aye jurum fuk ak ben lañu wara dugg ni bur bi neena wa iz wa'adna fatlikul biñu kol renté Musa yent yalla Musa 40 laylatan ñiin fukki guddi sunu borom digge ak yent yalla Musa war ko jox téré bi di tawrat waye fokk yent yalla Musa def khalwa ci boromam ñeen fukki guddi yo xamne dina deddu njabotam dina deddu aw xetam dina deddu ay bëgg bëggam deddu leppi adina ngir dajalo wok téréem bi di tawrat ci dënnam bur bi subhanahu wa ta'ala choono bobu teggil nako yunt yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam alquran waccina ba jeex te def lowul yonent bi khalwo bu mel non bur bi neene bi yunt yalla musa deme nak wara matal kolleri gi mu sekk ak yalla te def ñeen fukki fan yoyu mu digge ak mom ngir waccu téré tawrat naka la dem rek gañu japp ben yek ci gannaawam di jaamu yek wa lol moy suma taqastum top ngeen japp al ijla yek wa ilahan mu yalla min ba'dihi ci ginaaw bi yonti yalla Musa deme wa antum xam ngeen ne yeen zalimuna way togn ngeen benen way buñu tuddé Musa Samiriyu mom mo tabax aw nak comme ni ngay gisé monument yi ñuy défar jël estati défar ko mais mu tabax monument wu nak jël tibbu ci souf bo xamné borom xam xam yi nénañu tanku fasu Jibril alayhi salam la mu tibbu ci tanku fas bobu xëpp ko ci bakkanu nak bi rek nak bi yuxu nañi manam dal di dundu te mom souf la bu mu tabaxone def ko jëm nak waye comme Musa Samiriyu bi mu juddo rek dañ ko jur sanni ko ci alba gisul nit gisul dara yalla ci mbaxam yebal Jibril alayhi salam mu diko fa fek diko jox wërsegam ci lol la nek di dundu ci la nek di dundu ba limu mag ne xife tol ni ñepp manal bopam xam nga koku dana am genn walu malaika ndax Jibril alayhi salam mom moko yar bi nga xamé né tok nafa ba appam jot ci deuguer mu ñibisi ndeké mom amna sétlu Jibril bu daan wacc fas bi mu daan war fu mu tek tankam rek fofu day dund même bu suuf ci wowon bu tégué téggi day toy ba sax ñax mu marqué lolu tibuko suuf soosu la jël sanni bi mu tabaxé nak bi bam paré mu sanni ko ci bakkanu nak bi rek nak bi yuux te souf la won yaram wi yeb dundu nek nak lolou kemanu sunu borom la mo ne sax ñi def appareil yi radio yek téléphone yek ñep non lañu def han affaire bi bu mu nek sax keman bu lay yem deug deug gis nga scientifique yi ngay gis ñuy defar yu mel ni di defar radio defar téléphone defar télé même chose dañuy jël seeni affaire rek harmoniser defar bam jek jël ben affaire laal rek affaire bi na teet yuux ñu na kon fi moy affaire bi mbolem réparateur yi ñi ëpp ci ñom li ëpp ci li ñi defar dañuy tatuné leg leg da ngay jël bi laal bi laalat bi laalat bi mu jox la nga na kon bi ak bi soko bolé li la lay jox
lool rek la yalla defal Moussa Samir yu defar ne li defar li defal li jeul li tek rek affaire bi tak ñepp na Allahu akbar Moussa Samir yu indina keman li de Moussa sax defuko ah mom tamit mu doxé fa woté ak yalla ne len nak nak wi moy yalla ne len xana xamul len ni Moussa yalla ji lay wëri li la doon li la bëggoon te mënu ko am lolo tax mu daw di defi khalwa man indil na len ko fok ñu jël nak wowo def ko yalla diko jaamu diko wax seeni soxla diko tarbiyu diko ñaan diko defal yépp bi nga xamé ne def nañu lolu ba paré nak suñu borom wacc mbugal ci ñoom ñu daal di delu wat ginaaw xam nga alquran légué lék da fay teunk ay xissa da fa wax lool rek daal ni nak suma afawna ankum way yunt yalla Moussa da fa delu ci wat bi yunt yalla Moussa delu sé xawa jëflanté ak ñoom jëflanté bu metti lu bare ci ñoom nak ñu réccu ko ñenn ñi alku ñu delu wat ginaaw yalla néna ma jéggal leen ginaaw bi ñu tuubé dénga dé suma borom néna suma afawna top nu jéggal ankum ci yeen min ba'di dalika ginaaw bi ngeen defé toñangé bu metti bobu la'allakum amaniyin tashkuruna di ngeen sant bur bi ci xéewalam yi bur bi néna wa id atayna fatlikul bañu dikalé Moussa yont yalla Moussa alkitaba tereba tamodi tawrat wal furqan ak sew sew ya lay leral la ca dagan ak la ca haram ak tekantal bu ne kitab rek moy tere bi ci bopam furqan bi nak moy detail bi ni ci bir tere bi yi lay xamal sew sew yi loloy wal furqan motax alquran ci bopam bokku ni ci turam yi sax al furqan parce que sew sew yi ni ci bir mom ngay detailé fram faccé ko batay al furqan day teki leer deng de neena ñu jox ko yunt yalla Moussa la'allakum amaniyin tahtaduna da ngeen gindiko manam da ngeen joge ci ak lendem dem ci ak leer fatlikul wa id qala fatlikul ba waxe Moussa yunt yalla Moussa li qawmihi ñel aw nitam ya qawm yeen sama nit innakum nek yeen de zalamtum tongeen anfusakum sen bop bittikhadhikum alhijla bittikhadhikum alhijla ci japp gi ngeen japp yek wi ilahan muy yal waw ci japp gi ngeen japp nak wi ilahan muy yalla wala gol ilahan muy yal kon nak fa tubu tublen ila bari'ikum jëm ci kilen fent jëm ci kilen sak gis nga nak wi bindulen yorul sen wërseuk te def ngeen ko yalla diko jaamu di sukku ci kanamam di toroxlu diko ñaan ay soxla tub leen delu ila bari'ikum ci kilen sak faqtulu anfusakum ngeen ray sen bop deng ngeen ray sen bop jublu wu ci ngeen xaru de ngeen ray sen bop moy ñe defoon musiba bakkar yoyule ñeka deful nañu leen atté tek leen ci yoon atté ray lool la moy ñu jup nañu duma kacior yi lool moy faqtulu anfusakum dalikum lolou bu ngeen ko defee mu nek seen ak tuup moy ñen wara ray ñu ray leen ñen wara duma ñu duma leen lolou moy seen ak tuup dalikum lolou de khayrun mom rek moy aw yiw lakum ñeleen inda bari'ikum ca kalen sak kalen fent inda bari'ikum ca seen borom banu ko defee waye kérok li dé bare na lol ray nañu presque luy jégué 70,000 personnes ngir rek bëgg tuup ndax yalla jéggal leen bañu ko défé rek fataaba daldi nangu tuup alaykum ci ñoom innahu nek mum bur yalla huwa mum at-tawwab moy nangwa ko nu tuup ar-rahim moy yirama kon bi mum subhanahu wa ta'ala wa id qultum fatlikul ba ngeen waxé ya Moussa yow Moussa lan nu'mina laka dunu la gëm mukk hatta nara Allah jahratan ludul da nga no won yalla gite ngas nitu yent yalla Moussa yaangi non lolou lañu lajone yalla lolou lañu lajone yent yalla Moussa comme preuve pour ñu gëm ko dañu ñak teggine dañu ne yent yalla Moussa yow ñun mënu la gëm
taxaw rek ne yalla mu yoni dafa yomb so bëggé nu gëm la da ngay génné yalla ñu gis ko jaxran ñu xamné ki le mi ngi ni après ñu dor la gëm mais bu lolu amul duñu la gëm c'est-à-dire moy kon ñom gëmuñu rek dal alku nañu parce que dañu ñak téggine c'est-à-dire ñom dañu bëgg askéné yalla mu nekk ben mindeef bo xamné day neex yonti yalla Moussa mu ñew génn ko tek ne len yalla ngi ni neexuko après mu dencaat ko yonti yalla Moussa moy denc yalla di woné ko neub yalla kenn duko neub ak woné motax comme dañu ñak téggine ben yon lañu ko wax ñaarul fa aqadatkum as-sa'iqatu mu jappulen fa aqadatkum mu jappulen as-sa'iqatu akhatu wa antum tafikkiyen tanzuruna yen ngoy yen ngi gis manam yen ngi tew gis nga binu waxe lol wax ja danuul de danu ko wax rek malaka mi yuxu khatu ndax sen wax ju reuy ji ñu wax ñom ñep de ben yuxu malaka ci wax ju reuy joju ñu wax rek ñom ñep nu de ndax ñak teggin gi nu woné jëme ci yalla malaka mu yuxu len ñom ñep ñu de mom moy fa aqadatkum sa'iqatu mu japp len ak khatu wa antum ta lolu bi mi xew yeen tanzuruna yeen ngi gis après suma ba'athnakum ñu dekkalat len min ba'di mawtikum ginaaw bi ngeen faato la'allakum amanniyin tashkuruna di ngeen sante yalla ci xewulami xana bu ngeen joge doto ko defat li ki daan wax alaji pap joxane neena lu mag def de bu deke bako lu mag def de bu deke bayiko te dotuma ko def doyna tubu mag waaw wazalalna alaykumul ghamama wa anzalna alaykumul manna wa salwa bur bi neena yamunu ci de ñu wacce wat suñu xewal ci ñoom wazalalna ñu keral alaykum ci ñoom al ghamama nirwa ñu jéki say rek mu melni aw xine mo len tim mu def ker tim len ñu nan waw li mom doyna wad ñuy xalat xana ngelaw la xana ndox la ndikenti xine wa lek ca nek lek yu neex waw su don tay la mën nga wax ni yalla defal len ci ndawal defal len ci ñamu suukar ñaar yu and la moy al manna wa salwa yap la ak ñamu suukar légi nak dañuy tok rek am ben xine ben nir bu joge asaman di wacc ba ñew ci suuf tek ñu gis ci lu dooni lek ba mu jeex lek yu neex yo xamne musul am ci adina ñu xëc ci ndawal gi ba doyal su de ñamu suukar lu melni nak wala yu mel nonu ñu lek ci ba doyal nir wa yëkëti ko wa demat kaw asaman mbokk yi lol neex na de amul joxe dépense amul daw boy beugate amul togg amul duggu wañ amul dara da ngay tok rek bu heureu lek joté suñu borom yebal nir wi joggé asaman dik wacc jox len lek yi gëna neex ci lek yi moy al manna wa salwa ndaysan bu ñëwé nak ne len kulu lek len min tayyibati ma ci yuté yi nga xamné razaqnakum wursagal nañu len ko waaye nak wama zalamuna ñun day toñu ñu leen lan mo indi wax joju moy dañu jéki say ne ñom dal affaire bi sof na leen bes bu nek rek lekku asaman ñew legi doyna dañu bëgg dal comme ni mi amé lek buy joggé ci kaw mu am lek buy joggé ci suuf di ñew xam nga ñi nak legi fawé yalla mo leen déssé yaari ñom dañu bëgg japp ne ñom dal dañu wara nek fi su yalla défé ndéjor ba ci ak ñu ko dindil défal gauche bu défé gauche ba ak ñu ko dindil gauche défal droite su defé ba jëlal ci kaw jëlal ci suuf señ bi yalla ñun sékkul ak loolu ñun xam nga lu mu sékk ak ñunom yërem ñu defal ñu xéewal ñu sant ko amuñu lenn luñ koy demander amu lenn luñ koy commander wala nan ko ni la ak du ni ak ni mais gatt xel ak baado la taxna ñu ne ñamu asaman bi sof nañu dañu bëgg mu taxaw té légui ni muy wacce ci kaw mu koy ballé ci suuf yalla ne ah bon ñu na ah bismillah nañu dem motax yalla ne ah ñun de duñu leen togn su doon yalla jikki say coupé ko ñu ne waw mais ñom ñoo ne ko yalla baxna teranga ji doyna motax ba do la xamul teranga ba do la du jup gatch mu ko tay yegu ci te loolu leen doon xaar wama zalamuna toñu ñu leen walakin way li fi nek kanu nekkon nañ ñom anfusum sen bop yazlimuna di togn
wala yeslimona di togn an fusuhum sen bop yalla dag xewal ga mu taxaw.